bala ñoo ñëw fii. dañuy àgg ba pare fii. xam nga gars yi. waaw dañoo jaawale leen. sëñ Tuubaa ak Seex Ibra Faal duñ ñaar kenn la. sëñ Saaliw Mbàkke daana wax naan ñaari jëmm kenn. xasida mi noonu bàyyil xadim du xam nga ko. waaw baraanil baaxi mi nan abraadi. wa kabba ban an kara bi ixtiraadi. loo sukkuuru ala ayaati habdan xadiman faasa bi layaati. ma gànnaar la ko bindee 1903. premier at. askuru sukkuran sëriñ waaw gis nga 217 bayit la 217. Seex Ibra Faal tari na ko fii. te sëñ Tuubaa bind ko. am ñu koy yéem ba dem ci sëñ Tuubaa di ko wax mu ni ko yéen da ngeen a umpale Seex Ibra Faal rek ñoom ñaar dañoo mel ni ñaari ndaw. kilifa yi nuñu ci buur buñ demee teggin gi mooy kenn naay wax kenn ki dégg lu nekk ci man rek lu ko roñ ci Ibra Faal. Seex Ibra Faal mooy sëñ Tuubaa di moom mënuñoo ñàkk. noir blanc la. moo tax àttekat boo gis. noir blanc lay sol. noir blanc. juge yi ak magistrat yi. loolu sew sew la moom. noir blanc lay sol moo tax mu daan wax daal. maa àtte ñu ñuul ñeeg ñu weex ñi. ba booba. watil ka ujjatuna ateenaa Ibrahima. ala xaw mi yàllaa ko wax. Ibrahima boo lëggee mooy layu xeet bu du Ibrahima mee de. waaye bii la gu mujj. yaa ngi dégg léegi tukki bi. sëñ Tuubaa ba ñaari nattu yi amee. ci la génne nag 18 la génn. xarat yow ma sabti saamina xasar li xidmatil muxtaari fi saxari saxar. te sëñ Baye sëñ Ndongo ak sëñ kii. Ngof maa ngi siyaar baax sëñ Ndongo moom daa ne si sama làmmiñ ba mënuma koo fàtte. Baye Serigne kon dafa am sababu saayir ak sababu baatin. sababu saayir bi. mooy tubaab bi. sababu baatin bi mooy lim digaale woon mooy li nga wax léegi ci ginnaaw. dëgg la kon yaa ngi ci. sababu. saahir bi saahir tubaab bi waaw. te it fi mu ne nii. xam nga sëñ Tuubaa tukki gi li ko taxoon a jóg dëgg. bind ay xasida yoo xamante ni. bu koy def day wéetal yàlla. ndax demoon na ba moom sëriñ bi. bu sancee ab daaru. gaa yi gis leer gu yàlla nga topp ko. mu sancaat beneen daaru moo tax daaru yi bari lool. ba mu demee nag ba xam ne fulkul masoon mënu koo bindee fii ci Sénégal. ca la digalee suñu borom ni ko génne ma nag exilé ma. sëñ Tuubaa nee na tubaab bi yóbbuwuñ ko waaye moo yóbbu tubaab bi. ah boo di jàngi assur koy da ngay xam ne dafa da leen daa ànd ak te ba mu koy bind ba ñëw ndar Mansour ba mu koy bind ba ñëw ndar moo ngi toll ci xaroorul waraa xaram nasaara bi këy di wasan na sunul xaroor fekk ba sëriñ maa béy mu koy dëfal naan ko tubaab bi ku mu sa jaxasol rey nañ la baa ñu rékki sa ngëm te yow dama am ci yow cofeel sëriñ maa béy moom jàngal na Seydi Alaaji Maalik ak ñu bari ci réew mi waaw Ahmadou maa béy te fi ne nii xamal na ko dinaa dem te dellu si doo fi faatu ba sëñ Tuubaa ñëwee ndar ba woolu ko la xam ne saa yi day faatu kon gis nga ko kon loolu lépp ci lii la bokk léegi nag ci biir tukki bi moom ba mu déparé jeewal fa la gars yi déparé mooy point de départ ba jeewal état bu yéeme nag tàmbali ayasaminillahu inde jeewali iblisa is naa de to biyaawali sëñ Tuubaa mooy alxuraan da ko dégg ndax inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan am na ci sama jaam yoo xam doo leen mën a nërmeel yow saytaane ndekete gars yi dee noon certain jàpp ko plier la te certain boobu ndekete kenn la muy Ahmadou Bamba moom rek a mucc saytaane amul es certain léeg-léeg day bañ a am es du doon jamu gars yi bëri nag inna ibaadi ñu jàpp certain la nag ndax xam nga certain fu mu fekk baat lu ci bëree bëri dañ ko def pluriel certains hommes sont comprendre nga léegi nag ndekete du cas boobu moo tax mu ni ayasamillah inde jeewali iblisa is naa di toho biyaawali mooy inna wali yàlla allazi nasala kitaab boobu la jël waxoo yet wala saalim te nee na yàlla samay biiru déyaale la ma ko jox ni ma dee ko jàng juróom fukki yoon mu koy jàng di ko jàng ba yàlla bis boobu la ko wanee jëmmi saytaane muy yuuxu xam ni ku yàlla mës a bind di ko yuuxu ca kaw di ko yuuxu ku yàlla mës a bind nërmel naa ko waaye mënuma ci yow dara mu dem ca tubaab ba informé leen waaye ñu dëgër bopp nday génn rek sëñ Laaji Baar nee na yàlla na yàlla dolli ngërëmam mu sëñ Fàllu nee na ba mu doxee juróom-ñaari jéego yàlla da koo fay te demagul ci terrain bi liggéey kon jeewal daal bu doon lu ñu ki danaan fare lépp ay yésamini la inde jeewal la tàmbalee dëkk bu ci ne mu jar fa te dëkk bu ci ne la ko fa yàlla defal moo dal waa dëkk ba ba mu demee dëkk bi ñu naan Gabon yasaralil mun naa la daal limbar wëli man xaadil maa xaaboon kulli wëli limbar wëli mooy Libreville actuellement Libreville yàlla dama faa jàppandal ay maqaama yoo xam ni maa xaaba an kulli wëli fàdd na bépp wëli kenn mosu ko am fi mu ne ni boo demee Gabon mën nga fa am ñaari soxna ba ñett ndax dañoo am or am jama am lépp ay dox lam leen ñaanal moo fa des boo demee Dahomey Béhanzin roi di Dahomey mooy Bénin actuellement ba mu demee lam fa ñaan mooy alternance moo xam ne dëkk ba ku fa nekk président day neex ñëpp ba mu tolloo foofu nee na yàlla daa woo wëlu wi yëpp di leen yéen ñëpp na ngeen sopp Ahmadu ku ko soppul ma rékki la kon ko léegi nag tukki bi yàlla da ko ca defal ñett mooy li ko ubbee
sababu haybatiya anna allaha arada an anala minhu jaa wa nakuna saafin li xawmi wa nakuna qaariman fi dawmi ay di waaj yàlla lim ci jublu liñ jëkkëri mooy daa bëgg a yëkkati sama raa ma bañ a bokk ci gaay xam nga ci saxaaba yi la bëggoon bokk nee na yu sayru nii kal aali wa sahbi sarmadan moo tax verbe yi mi utiliser sax kenn sañu ko ku dul yàlla xam nga les verbes d'état être devenir rester sembler paraître ñu demee noonu te arab naan ko saara saara mooy devenir être mooy kaana verbe yooyu moom kese ko sañalaal yu sayru nii kal aali wa sahbi sarmadan damaa mujj devenir yaa ngi dégg bokk ci saxaaba yi doon seen chef yamu maca waaye ci ahlu bayti laa mujjee bokk ahlu bayti rasul kon gis ko kon ñu mu bëggoon bokk moom da leen a raw kon yàlla li mu bëgg ci tukki mooy yëkkati daraja darajatu tëxlu walay sa tan xafit wa man naxal minal war a xab di xufit yàlla yëkkati na sama daraja te ku ko bëgg a suufal yàlla lay suufal rafa anil qur'ana defan xafadaa man saa taxaddumi fan xafadaa alqur'ana ma yëkkati jiital ma jiital gi ma jiital comme naqar alqur'an lay suufal xadama nii fil bari wal baxri ma maddul lasi baxaran wa baxaran jamaa yàlla ma jiital ci mbooleem mbindeef yi ci géej gi ak yi ci jéeri ji mooy benn bi saafeen li xaw mi des nag ak xaadiman fi dëgg saafeen li xaw mi xasida gi mujjee bind ci tukki bi lambar na en 1902 ca Gabon mooy wala xadd karam naa bani aadama wa xamal naa fil bari wal bahri wa razaqnaa min tayyibaat wa fadal naa ala kasi maa xala naa tafdila yàlla da ko ni sa dellu si loo bëgg a defal say ñoom bu ko defoon ataf ko ñuy sant Mbàkke ak murit ay defu ko de moo tax suñ tubaab ku ko bañ rek nee ko noo ko bañee ako gore aka baax aka yaatu dënd sëriñ si xew woon yëpp moo leen siiwalaat man am na sëriñ yoo xam bu ma leen xamee suñ tubaab tax te xaw ma leen mosuma leen a gis xaw ma seen photo ay ibnu xaasim ak ay diw ak du tudd sax seen téere ay raxsul xikam te yow téere sax boo doon dund ba faatu yi doo ko mos a gis téere ñàkk ki ñaan a ngoog kon su ko ñàkk ki ñaan moo ngoog téere boobu nag lam ci wax mooy ijhar rujuyi ilaa xawmi saxaadatana wal tag fi naa yow ma jami xalqi niiraana sama dellu si na doon texe xeetu rasulullaay bàyyil kenn nañ mucc ci sawara niiraana murid yi nag mu defal leen exception bi mooy lan li kulli man biya taxallaxan naja min kadari dunia wa fi yawmin naja kullu muridin bi yoloosu yasalu fa innahu min al asamu bahadu najaamul baaxi min al niiraani dunia xura wa min al xusraani xaraa ba kullu man loo saqaawa ila siwaaya wala ci laawa nee na sax ku ñëw àdduna yàlla dogaloon ca ësal safara nga jëm boo ñëw ci àdduna yàlla da lay woo ni la boo demee daar dunia bul jébalu ci Ahmadu Bamba ku jëm safara du ànd ak moom moo tax ku la ni Baay Faal duñ julli moo tax dañuy dem safara waxul dëgg wa man takun bi rasulillahi nusratuhu intal ko usdu fi ajaamia tajimi aw ajaamia taxuri ñaar yëpp bind na ko ñaari façon yëpp booy liggéeyal yonante bi ci diineem gii boo dajee gaynde day wedam ndar gii la xewoon jardin d'essai 2018 dem nañ fa te foofu ba tey day lëndëm guddi gi day lëndëm bëri garab fa lañ ko boolee gaynde gi ba mu doxee ñetti pas gaynde gi dox ñetti pas mu toog gaynde gi buuf ci kanam te boo seetloo loolu tax na Sëñ Tuubaa defal ko daraja ju rëy ndax da koo seexal sax ndax waaw da koo seexal ndax gaynde fi ne ni bala nga koo gis da ngay dem parkaan dagg ticket seetaan waaye nag ba nga xam ni nag ba nag ca biir boto ba la xewoon nag bi nga gis foofu sax ñu bëri ñu ngi koy nettali ndake nag bi ci biir boto bi la xewoon ñu bëree bëri ñoo ngi koy nett nu leen neex waaye sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana lu mu wax Sëñ Tuubaa ko wax ndax ca mag ña la moo sëñ Cheikh Diop seen bàyyi doon ab murit daa gis Sëñ Tuubaa mu jaar ak fasam boobu gànjul dagana mu gis ci leeru yàlla ci moom tàggul ay soxnaam bu jëkkoon soxna yi dañ daan respecté seen borom kër yi mu jël leen ñoom ñaar jox leen Sëñ Tuubaa noonu lañ jëmee ci Sëñ Tuubaa ànd ak moom mu yóbbaale leen jaaree sëñ Mouhamed Lamine Diop Dagana ak sëñ Cheikh Diop magoon nag waaye moom moo gënoon siiw bis biñ sàccee alalu tubaab bi ba tubaab bi ñëw di wax njaareem Sëñ Tuubaa daa yëkkati loo xam seex yi li ñuy bari mu ni xaw ma kande waaye sëriñ Mouhamed Lamine Diop Dagana moom jëlu ko moom kon kooku lu mu wax dëgg la kooku kon lu mu wax dëgg nee na ci boto bi la xewoon te nag bi ay xërëm ak sàngara loo xam ci ay fétis nagu inde yooyu la mooy yooyu nga xam day rax dara du nagu naturel nii daal waaw du naturel léegi nag man ko xamoon nag bu naturelee dëgg doo ko jox ndigal muy def nag boo am da nga naan ko nii kee dama la dali ko mais ni xaj booy jox ndigal bokkul ba mu ñëwee ci Sëñ Tuubaa ñu suñ borom tere ko mu bañ Seydina Jibril ko làq ba tey jii kenn gisu ko nag loolu mu defoon ñàkk taalibeem googu tax na mu am nattu nag moo tax màggal bu jotee moom rek la ñuy mbot di ko def ci cin
ba ci mbale mi. moom kay daa mel ne sax pare moom nag sax ba léegi. naka doom dañ koy mujj sax foore ko indi di ko dóor ay yàq. waaw moom doom jàmm moom ko am problème la waaye nag am na ndimbal tamit de. waaw am na ndimbal. Baye Fall bu ñëwee ci kii boo seetloo bu ñëwee ci mbale yeeg liggéey xiin yooyu ñuy jël xiin yooyu deru nag bi lañ ko fooree. te gaynde gi ko nanguloon. waaw moom dañ koo seexal. ñu koy seetaan si. waaw yow mi dem nga parc. gis nga ko. waaw ñu boole leen moo gaynde ga tëj leen booba. gaynde ga mel ne xar mu gis borom ba. si tuuti ñu daal di fa yebal sànn ma. muy xont gaynde ga mu roog tàndar ma. ba mu ñëwee fekk sëriñ bay julli. ñeloor ga waaf ci kanamam dimbali. xam nga sëñ bi loolu kéemaan la. kéemaan la. waaw te xoolal gaynde ni mel ak ni ko yàlla bindee nga xamante ni fàddaate rek. waaye la suñ ca junjoon ca Masaalik la feddali foofu ku ragal yàlla loo gis dalay ragal. moo tax tubaab bi mës naa jox ndigal xaj yi ñu dëgër bopp bi soo da nga am jikko sëñ Tuubaa ñëw ci xaj yi kenn ku ne mu lay joxoñ nga ngay xool mu naan la toogal ngay toog ba fukki xaj yeeg ñaari mat tubaab bi ni ko yow da ngay jinne wala da ngay ram mu ne du ma ci benn nit laa comme yéen wala boog yàlla damaa tëggee mën duróog yéen lu yàlla bind nag ñemewu ma doomu aadama luñ duróog képp moo tax mu yat ma waaw waaye lu yàlla bind ñemewu sëñ Tuubaa ba ci malaaka yi xoolal sëñ Basiru Siise jaaxa ba mu faatoo bañ ko dugalee ci bàmmeel njaarim ba ñëwee xamal lu mu leen wax da leen ni woon ñu bind nooru daari ni xaaj bu njëkk bi dugal ko ci biir tarjumaan ko njëkk gi bañ ko dugalee bañ ñëwee da leen ni fekk ko fa kum gënul te ku ko fa gën du ko fa fekk te xoolal ñu fa nekk soxna Tuuti Jóob wajur sëñ Murtada moo nga fa ak ñu bëri bëri ci kilifa yi te sëñ Tuubaa loolu la ko wax ba ñoom ñi daanu di def ko kéemaan sëñ Tuubaa dañuy am na lu ko gën a doy waar moom bañ ko duggee ci bàmmeel mun ki rek nàkkir yaana fil xabri way salaan yi ñu ñëw di ko laaj da leen a gëdd ni da ngeen a xam beneen buur bu dul yàlla mun ko rek naa kii daw bàmmeel ba bàyyi ko taalibe suñu tubaab te doon na murit ab tijaan la ñu indi ko maanaam bëgg gi mu bëgg suñu tubaab yaa ngi ci nattu yi ba léegi nattu yi bokk na ci ba tey ndakaaru gii ñu ne indi nañ ko fi nga xam ne mettit gi tax na nee na boo ko xalaatee du ma bëgg lu dul yor ay xeej ay jaasi jox ko murit yi ñu xeex ak tubaab bi isa zakatu zalika al mabita wa zalika al amin wa sawut fii la xewoon gaa yi bëri nañ naan ñetti guddi Ndakaar waaye sëñ Saliou Sow yàlla na yàlla dolli ngërëmam nee na ma ñaari guddi la alxames la fi ñëw kooram avant timis di jot ba àjjuma samedi te leen ko départé yóbbu Gabon nag kon koor gi la àndal koor gi moom ba mu ñëwee ba ñu koy dugal ci pantre bi daa dañ ko fi dugal salle à manger ngir mu ndogu waaw dañ ko nax léegi nag ba ñëwee dañoo nangu puissance am fooram muy alxuraan ak kurus bif ko sotti ko ay xeetu salte ci jëmm ju toll noonu bañ ko bëmaxee rabbu gi daa bëtt tànk yi maam Jaara Buso moo ko fa feeñu defal ko ni ko Ahmadu wéyal te liggéey boo ñëwee lislaam añ muy lu metti nga xam ni doo toog doo taxaw dañoo rabb ci kaw rabb ci suuf sëñ Tuubaa nekkee fa ay coono alxames ajjuma samedi ca lañ ko génne yóbbu ko Gabon moo wax fa wax ju rëy allama ni rahmaanu fi safina bi an na nii xadimu sil madina sëñ Tuubaa ay bindam day jàngalaate xam-xam rahman yàlla moom la tudd fii nun gi dañ koo yaatal ñëpp a ci xam jullit ak ku dul jullit moo tax sax yéefar yi ëppale jullit yi adduna su ñun mu'min ajjanatul kaafir adduna gii mooy ko soog jullit yi di àjjana yéefar yi waaye rahim lay tudd fële dañoo tëj miim gi ku gëmul Muhammad rasulullah doo dugg àjjana is kullu man daana bilaaw turida wala jinaan abadan lam yarida kon rahman gi dañoo yaatal ñii mooy sax yàlla da ñëpp ci leen xaj mën ngay mooy yàlla doon yéefar sax rahim gi nag fële la fële loolu maam Cheikh bi wax ci Jazbul Murid moo tax nag rahman gi ca la utiliser ni àlla ma ni rahmaanu kon fële jotagul tay lañ ne ci àdduna mu jàngal na turam boobu rahmaan la tudd fii àlla ma ni rahmaanu fi safina bi ànd na nii xadimu sil madina yàllaa ma xamal ci boto bi ni ma yaay liggéeykatu rasulullah sa jërëjëf introduction bi wax ni wa kullu ma xalla bi liktifaa yi xayri minal kasri sil anaa yi lu néew ci doylu moo gën lu bëri ci joom mooy comme lii rek waaw li du maanaam li duuf ci nag bi xajul ci cin li kon noonu la boo xoolee Touba li ngeen doon wax sànq Touba dëkk la boo xam ne yàlla ci boppam moo waxal boppam te kenn mënu ko changé alxuraan kenn du ko mën a changé bu fekkee ab jullit bi allazina amanu wa amilu salihat waxul benn dëkk nag ci Sénégal ak feneen Touba lahum husnul mahab ñi gëm yàlla tey def lu baax Touba mooy seen ak delluwaay moo tax maam Cheikh Rafal buñ la laajee jàkk ji suñ Touba njëkk am ñeel fii ñu ko denc daa ñëw ba fii ni koy dafa julli fa ñaari rakk yor ni koy Rafal sarax naa la pàkk boobu mu samp ci mbanta njalambaan ci kàttanug yàlla ba yomal xiyam du fa jóg daana waxit ni bu ma demee ba faatu fañ may denc ku fa yàlla woowul safaraay sa kër waa àjjana kasee fay dajaloo fii ñu ko denc tey maam Cheikh Rafal Touba kon dëkk la bu mat a fonk moo tax ñu fa dëkk doon ay commerçant ak ay nangam nañ fonk dëkk bi
alaxara bu awlaa ñoom ñoo ñu gën a yee ci Touba ñun Dakar loolu dëkk doon tay murid lañ kon ñoo war di gën a setal li jëkk Baye Fall waaye ñenn ñi liñ toppee sëñ Touba mooy addi maanaam alal kase màggal gi sax da nga ciy gis koo xam ne yàlla may na ko waaye day denc day jaay lu ne la koy jaay denc lépp ca compte ya waaye pom du ko defal sëñ Touba ci bisam bi boppam la ko def seerafal nee na ku jaaxaan di tuur ndox balaa kenn tooy yaay tooy xew maanaam dafa am ñoo xam dañoo topp sëriñ bi dañoo topp sëriñ ngir àdduna te am na lu mu waxoon ne ku ne ci man ma ne ci moom te yor ko waaw àdduna ak alaaxira far dëkkoo ko jeex na ramm ko sàmm ko ba xëy jébbal ko njool màkk bu far dëkkoo ko dëgg la ku ne ci man nag ngir kommeeg saayir si ma jox la yooyu sama baatin del si dëgg la moo tax moo dal ñu bari léeg-léeg nga gis koo xamante ne day nekk sëñ Tuubaa amoon ci passif loolu commencé am 4-4 tukki rek seex man mii dem naa Daaru Bayre jàngkat bi du ma tudd turam day dem fu ne léegi am jëmm joo xam ni dafaa ñëw ab jàngkat bu ndaw la Cees ñëw ñu toog ak maam làmp mu sëñ am di xat yi bañ toogee waa ji bëgg a jël numéro kee sëñ bi ni ko diw mu ni ko Fall diw jëlal numéro Serigne Diwane mii mooy yokk passif kon léegi fi ñu teg mbir yi mooy maanaam saayir suñu taa nekkul ci yooyu waaye nag waaye ba ma waxoon ni leen xaasa zamanu xaalis wa zamanu mbum mu jot illam yakun xaalis wa mbum mu jot is xiila kii lu ko jot xaalis boo ko amul ak yëree rafet dafa na dof murit gi foofu lañ toll moo tax murit yi dañoo war a gën a yeewaat ci loolu màggal boo fa ñëwee buñ la bernde te it ñu naan ay dalal ay gan gan yi mooy ñi nga xamante ni dañoo dëkk ci yeneen dëkk yi ay Maroc ay Mauritanie ay France Italie ñoonu waaye ku dëkk Sénégal donte bokkoo ci murit gi Tijaan ko wala xaadir rek laay doo gan ndax mbégteem Sëñ Tuubaa mbégteem ñëpp la bëggoon naa